Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tey ginnaaw bi ñu sant suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggulu suñu mboolee mi rëcc di ko ñaan itam mu defal ñu alquranul karim muy téeram bu tedd boobu mu nekk lay dundal suñuy xol waaye itam nekk la ñuy niital suñuy xel nekk itam la ñuy niital fépp foo xamante ne fii fu ñu nar a teg suñu tànk la mi ngi noonu waaye itam di ko ñaan mu julli ci sëlmalal suñu yonent bu tedd ba nga xam ne bokk na ci teraanga yi ko yàlla defal mu julli ci moom benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon kon nag ñu ngi ko ñaan moom suñu borom mu julli te sëlmalal ñu ci moom ak waa këram ak saxaabam ak képp koo xam ne topp na ci seen yoon ba keroog bis ci taxaw ñu ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañ ci beneen jotaay ci li nga xam te mooy àq yi suñu xol am ci ñun kon jotaay bu weesu gisoon nañ istighfar ni nga xamante ne noonu lay defee xol ak yu demee ni ki noonu ak suñu xol nañ koo war a ñaanal mi ngi noonu waaye nag tey incha allahu taala ñu ñëwaat nag ci beneen mbir ci nga xamante ne suñu xol daf ko am ci ñun mooy ñu fexe ba jàngal ko li nga xamante ne mooy muñ suñu xol dañ ko war a jàngal muñ yenn saa yi nga gis ñu ne kii waa ji kat vraiment xol bu mën a muñ la yor waaw mi ngi noonu kon nit ki yow yaa ciy tàggat sa xol kon sa xol dafa bokk àq yi nga xamante ne am na ko ci yow mooy nga koy tàggat ci li nga xamante ne mooy muñ nag buñ ko waxee day seetlu ko ñaari faaj dafa am muñ boo xamante ne muñ naturel la nii rek waaw mi ngi noonu waaw am beneen muñ nag boo xamante ne boobu la yàlla bëgg ci ñun mooy li ñu tuddee as-sabrul jamil as-sabrul jamil boobu nag Seydina Yaqub alayhi salaam firi na ko mooy innama ashku bathi wa huzni ila Allah dégg nga mi ngi noonu moo di ne nit ki li ko dal du ko jàmbatal kenn ko dul suñu borom tabaraka wa taala waaye itam du nekk ci kanamam ba ko gis rek xam ne kii daane ci ay jafe-jafe mi ngi kon boobu mooy as-sabr léegi ndax sabru boobu dafa am mbir yoo xamante ne moom da lay indi sabrul jamil boobu day tax yàlla da lay bëgg ndax wallahu yuhibbu sabirin day tax itam yàlla day ànd ak yow inna allaha maa sabirin ndax maa sabirin maiyatullah day seetli ko ñaari xaaj yàlla ni muy ànd ak jaam ni am na ànd boo xamante ne àndu muraqaba la saa su nañu wax ko àndu muraqaba mooy ànd bi nga xamante ne am àndu observation la dañ lay observe di xool xam li ngay def naa nga na wa huwa maakum aynama kuntum kooku maiya boobu pour ñëpp la ki gëm ak ki gëmul ki àgg fenn fekk àggul fenn waaye beneen maiya bi nga xamante bu spécial la mooy maiyatul mauna wal musanada boobu la Seydina Moussa fexe woon ba am ko dégg nga loolu tax gaaya bañ ko bi mu ne bi ko yàlla ne inni maakuma asma'u wa ara ci la xelam dal nag mu daal dem ci Firawna waaye gis nga bañ ko dàqee ba mu sës ci géej ga xam dara Firawna nekk ci ginnaawam dara nekku fa ma'iya boobu la rocci ci poosam rek indiwaat gaay bañ ne inna la mudrakun muy déedéet inna ma'iya rabbi saydi parce que ma'iyatul ma'una wal musanada boobu fexe woon na ba am ko te ma'iya boobu nag kii koy am daf caa boobu mooy kii def as-sabrul jamil loolu tax tey insha allahu taala mu bëgg leen woon as-sabrul jamil ni nga xamante ne bi noonu lay def nit ñi nga xamante ne noonu lay def nit maanaam nit ki bu demee ba am sabrul jamil nan lay mel faaw ay mbiram da yëkkati ko faaw da ngay yëkkati ko da ngay am martam foo koo jaxasool ku ne yaa koy féete kaw loolu nag moo tax ñu bëgg leen defaral tamit benn dégg nga démonstration pour wala lii diw la kon ñu jël diw gi dégg nga def nii def ci biir kaas bi gis nga diw gaa ngi nii ñu xool ba xam luy xew lii itam ndox la lii ndox la jamil ñu xool luy xew bu jëlee ndox mi sotti ko ci biir kaas bi gis nga teg tuuti da ngay gis ni diw gi mujj naa féete ci kaw nekk ca kaw diw gi gis féete na ci kaw te pourtant diw gi moom moo fi njëkk ndox mi mais nag diw gi fi mu jaar ñu bay ko góob ko weer ko nal ko def ko daanga fi jaar yëpp ñu naj ko ba mujj nekk diw ñu génn ko ci gerte mu nekk diw muñ boobu mu muñ mu looloo ko may martaba bi moo tax ku mu jaxasol ku ne da lay féete ci kaw gis nga pourtant moom moo fi njëkk ndox mi nag waaye gis nga ndox mi ba mu ñëwee teewul diw gi féete na ko ci kaw kon lii mooy misaal bi ci ki nga xamante ne kii fexe na ba góorgóorlu ba am nañu tuddee as-sabrul jamil nii lay mel mooy fu mu jaxasol ku ne rek moo lay féete kaw ca suñu borom tabaraka wa taala comme ni ngeen ko gisee nii ndox mi diw gi moo ko fi jiitu waaye nag teewul bi ndox mi duggee ndox maa féete suuf diw gi féete ci kaw parce que martaba boobu yàlla defal na ko ba pare kon ki am sabrul jamil itam nii la mel kon bokk na ci àq suñu xol ci ñun mooy ñu jàngal ko li nga xamante ne moom mooy as-sabrul jamil kon wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa sallam ila liqa'in akhar insha allah wa salaamu alaykum